caat xool ma man la aboy li yéen dew ma la xooluma la soraalewu ma la xam nga dama lay daan la kat dinaa la jàpp dóor la daan la du yaa may téye du yaa may dóor du yaa may daan en contraire maa lay dóor maa lay duma maa lay daan si doo si mun dara doo si mun tus xëy laa dañ maa yónnee yàkkamti ma lébu yi ñoo ma yónnee yàkkamti ma yow munoo maa téye munoo maa freiné bu boobaa dinaa la jàpp dinaa la duma dinaa la daan te maay kii lay freiné du yaa may freiné incha allah toujours ba lu fa xaw maa koy def maa la gën a nekk xale maa la dàq bëre maa la ëpp doole mag nga moo la jàppee doo doy dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi wan na leen ne caat du tus yow ngay paa bu jour baa xam ne doo dërëm bu jour baa xam ne doo bëre doo puus doo paas te dinaa la daan ba pare sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko bu ko defee nga mën see defalee sa bopp abo yow damay yow maa lay daan en contraire maa lay daan joxal sa reliquat nga ñëw seet si ma berne la nga ñibbiwaat dugal ba sa koñ nga ñibbi incha allah da ngaa juum fi nga dal baaxul kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël dinaa la wan ne doo tus bu ma la jàppee doo doy bu subaa da nga dëggal sa bopp bu areel benn pas ma taxaw nga taxaw ma fekk si la jàppaloo duma la daan la si doo si mun tus ay jabadu ñu ngi taxaw ak le monument di Parcelles loolu na ko mën a tuddee Balla Diouf nuyu nañ la siyaar maa ngi lay fay di la siyaar di la delloo siyaar kontaan trop su fekk leen fi ñëw nag gunge sunu rak ñaanal ko yàlla yóbbu ko ci victoire looloo doon sunu teewaay tey mais tey ñu ñëw fekk la ci sa bisu rak Blindé mu war a dajeek Nguer ku ne xam ne ni Nguer moo ko jiitu ci làmb nan ngeen di préparé seen combat seen diggante Nguer waaw Nguer champion la mbër bu am expérience la te Blindé xale la vraiment nekk ci yoon donc moom déjà athlète la et c'est un combattant doon guerrier Blindé préparation bu jaar yoon la préparé ndax dafa jóge ci compétition fekkoon ko ci combat mu nekkoon ci préparation biñ ñëwee ay réglage rek lañ def donc combat bi psychologie rek moo koy bëre mooy mu bañ a topp fougue de jeunesse am bañ a topp kattanam mais mën a paramètre Nguer parce que mbër bu am expérience la te mbër bu bëgg a xeex la mu bàyyi Nguer ñëw ci piège am pas moom mu fekki ko mooy mu cadré ko dox nànk jëm ci kawam xaar Nguer ñëw bu Nguer ñëwee nag foofu lu ko neex parce que Blindé mbër la boo xam ne dafa nekk ci yoon te yoon bu gudd la te xam naa ni ci Nguer lay commencé leer su wax dëgg yàlla ñun suñu xel dal na ci préparation bi mu am ñaanal ko yàlla rek yóbbu ko ci victoire. mais muy bëreeg mbër boo xam ne yaakaar naa moom it dafa soxla muy Nguer nekk ci ay jafe-jafe ngeen yaakaar ni combat bi dina yomb ci ki nga xamante ne mooy Blindé. waaw comme Blindé mooy xale gën a soxla vraiment Nguer làmb xam nañ ko te Blindé dafa war a wane ci làmb ji que ni mbër yi ci kaw dañ ko war a bàyyi xel moo tax combat bi am solo moo tax ñun tiituñu ci moom lu mu soxla ñoo ko gën a soxla ndax ñoo gën a nekk xale. mais ñu gis temps derby Parcelles Pikine dafa metti waaw Parcelles fu mu ne nii Parcelles at ñëpp derby la parce que c'est le seul contre tous Parcelles moo fi nekk am potentiel boo xam ne tey mbër yëpp dañ ko bàyyi xel moo tax actuellement c'est le seul contre tous Parcelles mbëru Parcelles yi dañ xam ne combat bu ñu am du yomb muy Parcelles muy Pikine muy Guédiawaye muy Diamaguène mbëru Parcelles buy génnati nañ jàpp ni mbër bu magay génn ci gox di dem di mbëre ji ndax c'est le seul contre tous. mais ñu gis keroog Siteu bëre ak ki nga xamante ne mooy Papa Sow génn ci gars yi bëgg a jël Siteu jox ko ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers combat boobu est-ce que teelul ci Siteu wala war na mën a nekk. waaw làmb léegi dafa doxee noo xam ne kenn mënatu ko paramétrer làmb kenn mënatu la wax fii la commencé fii la yem làmb léegi xaalis mooy dox ak supporter Siteu am na supporter Lac de Guiers gëj na bëre Siteu am na ay supporter te Lac de Guiers yaakaar na ni ci Siteu la mën a génnaatee parce que boobu ba léegi ñu ngi koy wutal adversaire mu bañ mais comme Balla Gaye bëre na ak Boy Niang lamba yaakaar naa ni léegi amatul Jean wala Paul grand contre petit la te ba léegi ci loolu lañ nekk. mais yàgg nga ak Gris Bordeaux mu war a daje ki nga xamante ne mooy Ama ba ma doon wax ci qualité ñaar ñooñ tey loo ma ciy wax. waaw Gris Bordeaux ku ko xam ni mbër mu am qualité la ci biir làmb
combat bi mu jëmaat Ama combat la boo xam ne mun na ci génn largement ci kaw bu ko tegee ci yoon parce que am na ay atu yu daan Ama am na sax ay atu yu daan budul Ama mais na teg combat bi ci yoon wax dëgg yàlla Ama tamit nekk xale boo xam ne champion la ñuy séntu ci moom roi des arènes gis parcours bu mu def xam ni Ama amul ku mu mënul daan ci làmb Ama amul ku mu mënul daan ci làmb tey am na potentiel yu daan Gris mais Gris am na ay atu yu ko daan kon combat la boo xam ne prudence ak assurance moo koy bëre et bu ci bëggee am ndam. jërëjëf Fallou merci beaucoup. bëggee naa la siyaar. bëggee fi la waree baax nice. tey ñëw sa bis mag fekk la fi Belende mu am bis digganteem ak Nguer fu ngeen toll ci wàccaay. waaw ñu ngi si kawam nii comme ni nga gis nii rek moom grand bu cool la ah moom xebalul kenn bésam ku am sa bés da lay teewal ah dañ koy ñaanal rek yàlla defal ko sutura may ko ndam incha allah. mais bu bëre koo xam ne moo ko jiitu ci làmb Nguer. ah loolu du si dara ah loolu du si dara. mais est-ce que loolu du ko indil ay jafe-jafe Nguer jiitu ko ci làmb yaa ma gën a xam. ah loolu du si dara saa yi daanaka la champion la. nekkul xale ci làmb waaye yàgg na ci làmb. da nga yaakaar ni Belende. dañ koy ñaanal rek yàlla defal ko sutura may ko ndam incha allah. nga yaakaar ni Belende na taxaw di xeex ak Nguer yow. kii daa war a bàyyi xeex ndax xeex moo tax mu yéex a am combat. moo tax mu yéex a am combat. waaw mais est-ce que dina xeex ak Nguer tam xeex kat la. warul xeex sax da ngaa war a ñëw rek jàpp ko daan ko incha allah. mais Sénégal dem na 8e de finale nan nga gisee équipe nationale bi ak ni muy doxee. waaw gis nañ ko mais dañuy ñaan rek yàlla defal ñu sutura xam nga yàlla yóbbu ñu ba finale incha allahu rabi. noo gisee classement bi Aliou Cissé def démb. en tant que naa si waaw classement boobu mooy bu baaxu nag boobu war a ñëw ci 8e de finale bi ñëw quart de finale ñëw demi finale ba finale incha allah. boobu noonu ah. mais boo toll sa diggante nga xamante mooy Mama Lamine. ñu ngi si préparation yi ñu ngi si préparation yi ñu ngi si kawam waaw. Mama Lamine bërekat la de moom. waaw mooy loolu moo tax mu neex mooy neex loolu mooy tax mu neex. ana Modou Lo. mi ngi fi mi ngi si jàmm bu baax. jaajëf bi ngeen naan. bëggee jaay. caat xool ma man la aboy Aboy li yëntew ma la xooluma la soraalewu ma la. xam nga dama lay duma dama lay daan la kat dinaa la jàpp dóor la daan la. du yaa may téye du yaa may dóor du yaa may daan en contraire maa lay dóor maa lay duma maa lay daan si doo si mun dara doo si mun tus xëy laa dañ maa yónnee yàkkamti ma. lébu yi ñoo ma yónnee yàkkamti ma yow munoo maa téye munoo maa freiné bu boobaa dinaa la jàpp dinaa la duma dinaa la daan te maay kii lay freiné. du yaa may freiné incha allah toujours ba lu fa xaw maa koy def maa la gën a nekk xale maa la dàq bëre maa la ëpp doole. mag nga moo la jàppee doo doy dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi wan ne leen ne caat du tus. yow ngay paa bu jour baa xam ne doo dërëm bu jour baa xam ne doo bëre doo puus doo paas. te dinaa la daan ba pare sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko bu ko defee nga mën see defalee sa bopp. Aboy yow damay yow maa lay daan en contraire maa lay daan jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma berne la nga ñibbiwaat dugal la ba sa koñ nga ñibbi incha allah. da ngaa juum fi nga dal baaxul kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël dinaa la wan ne doo tus moo la jàppee doo doy. bu subaa da nga dëggal sa bopp bu areel benn pas ma taxaw nga taxaw ma fekk si la jàpp la duma la daan la si doo si mun tus.